Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mangi tuddu Muhammadul Munir Ñang di katu alquran ak diine ak langue arab. Tay nak ma ñewon fi ngir waxtaan ak yeen ci jangum alquran solo gi mu am nga xamne farata la ci bepp julel mu xam lu ko bepp julel bo xamne dund nga ba genn aduna xamoo dara ci sa alquran xamoo dara ci diine kéro yalla dana la ko laaj la lan mo taxone tamit xamoko kon yow mi nga xamne yaangi dund yalla may la occasion dund na nga góorgóorlu ngir xam sa diine bala ngay am layo ak sa borom ngir lolu nak yombal len ko mo taxone ñu indi len ay cours yo xamne ay cours à distance lañ koy def wala cours en ligne noko mën di tuddé nga xamne dañ koy jaarale ci WhatsApp wala ci yenn ci réseaux sociaux yi ngay jang ci lo xamne dana mengok jot gi nga am dula yakal sa dara ñu di la ko yombalal inshallah bo joko ak ñun ci numéro yoy nga xamne mom lañu afficher ci écran bi dañ la ci jox ay